mbokk yi tey mooy alxamis di 20 avril 2023 suba incha allah mooy vendredi 21 avril 2023 tombeek donc muy premier jour shawwal 1444 moom mooy korité suba vendredi incha allah mooy korité lan moo tax ndax tey jeudi gis nañ weer wi naam ay temps dañ naan gis nañ weer wi tel endroit ñu ne déedéet ñun bokkuñu continent loolu Asie la feeñee wala loolu boog fële la feeñee ñun bokkuñu continent mais bii nii Afrique fii gis nañ ko Mauritanie gis nañ ko Mali gis nañ ko Côte d'Ivoire gis nañ ko ñu ne déedéet ñun Sénégal la ñuy xaar ndax ñun bokkuñu dëkk biir Sénégal jàppal li boo demee Kaolack Nioro gis nañ ko boo demee Louga Ngeer Melal gis nañ ko Poroxaan gis nañ ko Kër Mandiaye gis nañ ko fii nii rek à côté Fora sori li nga xam mooy jàmm gën subhanallah Kër Massar à côté Petit Mbao à côté fii nii rek si Kambaaw gis nañ ko te ñu ko gis ñu ko wax ay imaam yu ñu xam ay jullit dégg ko mu wóor leen mu leer leen ñu bañ teg ci seen tànk ne non suba du korite ndax lan baaxul ci nguur bu tombee bésu vendredi ñenn ñi idée lañu am lii du waxu jullit yàlla bu ne da ngay am nguur adduna bi yëpp buñ dajaloo woon nit ak jinne ne doo ko am da nga koy am yàlla bu ne sa nguur jeex na adduna yëpp buñ dajaloo woon jinne ak nit ne da nga koy am doo ko am da ñàkk nga ko ndax yàlla moom mooy joxe borom santaala kon lii pas-pasu ñu dul jullit lañ jullit du gëm lii mbokk yi ma ne Sénégal fii endroit yu bari gis nañ ko te ñu ko gis ay jullit ñenn ñi dañoo ne bañ jullee timis lañ ko gis du man kese diw ak diw joxe seen tur joxe seen dëkk fu ñu dëkk ay nit taxaw tey ni déedéet ñun dañuy xaar ndigal dañuy xaar kilifa kilifa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñëw na ne ko gis nañ weer bi mu ne ko ndax julli nga mu ne waaw yonent sallam daal di joxe ndigal ne nañu wori subhanallah tey da ngay gis ñu ne gis nañ ko ay ne ndax seen intérêt àdduna ay ne ndax lan mooy que ni seen problème personnel ñu jël dëggati l'islam dëggati alxuraan dëggati li nga xam moom mooy que ni moom la ñu gëm ba pare di woote woon naan dañ leen war a topp ñooñu kenn waru leen topp képp ku du mooy yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak loo sol ci yére lu mu rëy ak loo tuddee sa bopp kenn waratu la topp yow topp ci yow jeex na kenn waratu la topp kon mbokk yi ma ne suba vendredi 21 avril 2023 moom mooy korité julli ni nañu préparé wu dem julli ji naam ku waxul lii rek caaxaan nga wax ginnaaw bam la leeree kon nañu ragal yàlla xam ne nag mbokk yi lii mbirum aljanna la lii mbirum safara la l'islam moom Sénégal ku bëgg caaxaan rek ci l'islam ngay dem caaxaanee ko ci yàlla ñii saaga nañ yàlla nit taxaw na ne subhanallah yàlla lu mu wax du dëgg ñii taxaw nañ ne diw moom mooy yonent ñii taxaw nañ ne diw moo bindi yàlla subhanallah nit taxaw ne bul julli bul woor yow man maa ni ay caaxaan la nañu ragal yàlla li aljanna la ak safara la bàmmeel ak ñuy xaar kon suba 21 avril vendredi moom mooy korité ayn mubarak pour tout le monde incha allah